suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may len mo nop ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow teytele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngor tay it li ci gëna doy war moy garab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxas sa dreb bi ba mu set wetch tay gis nga bo séré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman ki day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo tollu wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaaw mbokki roy du nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcelle unité 9 falama len jay jankule yi day way falama len jay jankule yi day way babam la jana nyanko yo xana kiso nyanko yo bo xamone nyanko do la ke kam moy nyanko babam la jana nyanko yo xana kiso nyanko yo bo xamone nyanko do la ke kam moy nyanko nyanko dafa lew mi kon do talk ni ko mag lay ke kan to nyanko bëggu jango boy rang sort ni ne nañ dafa do nyanko ko kali pa malak me ku ne lay lami sol nyanko dafa lew ba do nga turam ndax ñepp ka xam na la wonti comme yow jëlal sa temps bëgg na fam ini fala nda ya mari ki jank li nek rew me ko way do añ yi aña ba suur mënatuma bébé jeyna yow kay añu woon na yalla mënatuma da ci neex ma ñoo xel li leewal bi ñu waxtane ko sama xarit ay wéru koor gi fi nga jaar ah nu may def wa ba wéru koor bo xamne dal lu ñu soxla ñi def yi tamit yi dama kañ lay woor woor xana djubdu wat lolo ma jaax bo djubdu waté de mën nga wo jeena yow bama la xamé batay mus nga wo lu may def ak yow ande nama yalla bal te djigal ma mais yaré wu ñuma ko xam nga né nañ koor dañ ci yar nit té man kèn yaru ma ci mayo ma jaamu mayo ma salaam mu ko djina kay añ kay añ am nga ngor waay so ngor mi ngi arrêté ci mouride dé di mbu tak bi amone ni nga enquête ci ay sen taw bari na mais non sama ñak mbotay la ñak mbotay ci jakk eh bu ma fort bu may dem ci jakk ya damay te su bu ko jakk ji ne lu way am ci jakk ja waye fene bo fa dem mo so jaay mo do may do wa ne ma yow la ko bay wa ma sa xew wa ma ñew jakk lo xal di ngeen wax ay baax baax xamu de tera nga jox wa tera nga nu ma def da nga ju beuy baay ak mom beuy baay sa tax wala dedet ah du ko lu way am lu way man gis na ben boy bu guiné ay tenta yu yaxtal ah jox loxo to après ba ngay battre xaar bu ko ci jakka ji leerul phobie la dama ka boy le te ko ci ñu xamni phobie la nu ma sey woné phobie buma ko jëlé ñu ne ma kitim nga ak belen ma fuma jëm nga ak belen de benen la yaangi ni tok am ci ñu osé tampi ma xelim la eh merde nga na ma xel man ba doomu julit bu melni man ñep xam ci diine nga na ma xel am xol ya ñu wara lijeenti photo leewal lo deuxième ki leewal la li leewal la eh nan nañ leewal bi avant ma yaq dañu ñu da paré nan suñu deuxième way awa man dan la wax da nga am ci kër gi émission ngonal wala lan la mo nga ne dajji ay sodu jo fa bi sa wet mu ne bu ko ay véram oser am fit oser légi man ban ñak fayda la la won awa bu bëcëg wéru koor di ko remi di sama nawale bu ngeen demone ba ñak ngeen jom baña koor ngeen ne ciopé seen bara rakas ngeen dugg sa kër ga ataya fa seen neeg ngeen ataya fa quand même ataya bi sofna de waaw yow eh yow ya xam lu sax eh lu sax man dama sa morom lu sax ban koy xam diko goûté ju dogo bako da rew taxaw na ko koy wax hmm géré mi bu joon sama jikko heure bi bara do fa lan koy seen ci wéru koor la ne ñen tok def sen meray may wax ngay fural di nan bul wax ba sa xol tang dina daf may te bul wax ne ko gisul won ne dang ci wax mané comme ñom osé nañ ba tek sen atay fi ngeen tok bu len fi juk te bu len dabu len tay lutax ken du len présenter ñang très bien
ñank soriwul ta xamane day jek jek ne dara sama keur gi wayula dina len fi fek ñous len toj sen ka tour sen mbub ta dara su ko fek ala mo ñew ma tegaat ci rigu meew deggal lolu ah da ngay meew xaar fi ñam lu neex ah waaw so pare nga talal bu yaq say salim man dem bay ko ñank du ko kay li rew wala nga talal merde bu per energie yow koy wax merde yeen to xam yow e demal ak sa li di mel lu nak yeey jallal jallal demal ni dal li ngay dund ak ñom ci biir kër waye man ma mëne ñok ndax duma bayyi wër ci ben fan ñom xam nañ ma di ké mom maraki sam yu jeex fexé fu né xamut bopam ké mom néna corde bi du tag ak mom nak dé xamna bala mo dé mom problème loss dina am dim nak séraasi yoy dina am problème dawa ti ti ñi nan ñank way ñi xana yegu ñu li xew wa ñank dem ci mbéd yi wutali ñu ka mu na ta tok ni di ka rek la ka fim né ni leg mu ñew mom buy bayé ko du ko tay légi djégg la day samp fum toll bari tax la kañ moko def mom chimé nak sama deuxième lan la da nga doy war dé ak tay ah ajam nak dank na tay ngeen nak bayé ko la ak nañ ba paré fo nekko momo fi yaay won fan xam nga ni buma paré du am duma am kenn kulo wo sango tay mak zeyna ñu lay xala ñu wo non war fakk ni mo añ bay ba way eh ak nañ ba paré yow wuri ka bo ba legi mais kay fan la toll traiter ma ka bi tegal mako ci table ya ngone ka do la ko jox ta aljuma eh so paré ma dugg ci bir defal la sur le plat bu melne jam tegal ma ka bi ci table ka bi lan la eh ka do nga ma fi taxat tok yow lañuy xaar sampal djek ko ki ay fa ma sama ba wala ah nawo yow ma war ba paré laj taj ba wa kay ta ma wala mais nak bo woré tamit terewula sampu djek wutewula jotewul ak dara fa xalim fa xalim mo te ngeen ci tawla mo ka kan la munas wa wa damay gont ci damay gont kon di nga añ mais baram bay bañu mako de baram bay bañu mako gindanam dandan gindan rada gindan rada gisan tagan rada tal gindan rondar gis rondar gisan rondat waaw dara gita ta gind kita racket den test kel ko benkas mané ko deug la la nga xel la nga nan moy gëna moy yegg pour nga dalé wax yéne dama len bëgg poser question da ngay na wo yow ki immigré la ci kër gi wala nga la damay laaj ndax da ngay na wo ndax da ngay na manduul man gisuma ci yeen man ñew kër jamm na mulum ko gëna nga manu yow baye sa kër ndax sa kër baye ñew kër jamm ba fa dina da ngay jema modéré bolom kër gi di jema tek de sonner je ne suis pas ton négal mon ki lay waxal tegal fofu ben baraat men waxtana suñu jabot bu nek déranger wu la wala perturber wu la du ko rek yow ki ñang pour ne pas yow jugal ngay koy laq tok sa yeri fakki may laq tok an ala yow laq yaru lo sa baye la la yow ya doom xaar deug wala yow sagara non xalal wa da ma mer ta baye ma gëri li ma mer wa da wa tonga bul ko wax sagara nga tonga na tonga tonga re do ngi nga xass ci ngor ci jukko ak numu waral me ta mel ko ta baña dugg fofu ñanku avant ton arrivée sa baye da fay wax lu leer nañ waaw ala sax waaw jakarlo ñi tok waaw ñu leen bu ñanku ñëwé ngeen xamné lepp deug la bëggul li ci wër koor lepp deug la kay waaw ñu fekk la ngay guux ala ko ya guux nan man baara may ba tek ko man me waaw nga waat na guux na ata barki yu leen tebi guux nga ak ki man ci man man ki man dama man man ma guux la ñi dañuy tifal bu fekk ki fekke xel na ma yalla na de waaw yi wal ma watal nak su fekke ki xel na ma kal jomo ko yalla de tab jom ñaan safu legui ne le pip na fi de legui ne tab jom ñaan legui dugure ya illa dugure deglu ma
Vous avez une énergie. Qui a na bossé lo daw ak dawat ji yépp wajam ra mom la den ko koor da lo ñakko na xam li jikkom way wajam ra bu xamone yow am 24 nga am nafiq nga da ngay wax lo xamanteni jëfé nga ko ba noppé nga taxawat né defo ko duñ la jox dina den koor na ko am lok fen yow ñu fekk la fe nga nane sa atay ba yëngal ba daane nga lay wax ba and bi dum sa bay lim lay wax han yow suñu fen yi fo jëlé jikko joju ñanko doona sa bay ndurul sa bay ñanko mo kam moma yëm ci kon bi kam moma ñew na gëna mo ñu def yef ñak fayda amul ñak ngay tok ci jott ay jigeeni di netali melni goorum bo tay non la yéré musam mu na lay sam taw fu la ci fan la nek ci yow sama jom ci fan la nek ci yow sama dene de fan la nek ci yow mu ne ni ngay bëc sa tuñu di melni xostu tap eh ñanku benen ka bi ñu koy xaar ci kadam ci bir neeg bi dem maniko bo gonto rek indil ñuko bu mag la jikko tiagal ya fast mom la maniko bo gonto rek indil ñuko bebe jeena ñu ek ci bir ek dara ta bi ko nga li rebe na gatchu li rek fi me ray wonani bu metti say mbok rek nga disel legi nan fi legi loy wax nga don sen dul da nga rus gemal walis gemal gem nga walis bako yow amul loy wax tamit yow jaara ni ñu jëndi xaalif jakk di yalla nga day ñala ñala bi day di nan ay wa jam rama denk ak denk yow ku la denk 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 na la ala alu med manday tay manday lan eh ko fi sa nga da la ñuus manday lan baye ko rek eh malan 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 yo saga tu na la ngay saga te gem gi demen awram ba eh kenn ko wax lolou awram ba boko waxe lolou yena imam awram ba na yena xam way du man man li gëna metti ci aduna mo yedd dof li nga wax yeku ci dara jittuma jax di mo waxtan do eh dara ni gaf ak nga teewon 10000 10000 dang ko lijeenti garam ni du ko deugal jaram ni pour ngi ndo pour ngi lo sabu